assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi ni ñuy gëme yonente yi alayhimu salaatu wassalaam moo di nga gëm ne sunu boroom moo leen yónni li ñu andi itam nga gëm ko te gëm ne duñu fen duñu def lu xaraam wala lu ñu sib lépp luy dal nit te bu leen dalee du tax ñu leen di daw loola mën na leen a dal jaay ak jënd ak denc soxna lépp dagan na ci ñoom da leen di dolli tiyaaba di tax ñu gën leen a mën a roy su ko defee liy tegtale ne ab yonente lu mu wax dëgg la mooy kémtaan yu yéeme yi ànd ak ñoom mu mel ni bu sunu boroom doon wax ne kii maa ko yónni yonente yépp seenub lim mat nañu 300 ak fukk ak ñett muy 313 ñi sunu boroom xamal xam-xamu yonente te yónniwu leen mat nañu 100 junni ak 2 fukki junni ak ñeent boo ca boolee ñi mu yónni